Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. waaw loolu man Fall doon na ci ma ne ko nag loolu de moom daa mel ni sëñ Ngunda waaw lan waxoon keroog ba sama borom soppee liggéeyu sëñ Amdi Fall Mouride Mbend ba waaw Moustapha daa dem Moustapha ñëw waaw fee fa jënatul max waa danoo nekk Mbàkke Xewar waaw ba toll ci karo yi waaw ak yeggale yu ndaw waaw mu am lu mu ko songuloo ci wetu mbaar mu yi mu defoon ca yu mu yaakuru doon léegi si xel la tudd ma ngoog déedéet albuqatal mubaarak ca Mbàkke Xewar léegi noonu la ko sëñu mag bi tuddee waaw albuqatal mubaarak xam daara Sëñ Tuubaa ji waaw du ko wooye naan waaw stade maanaam li bu ne ko wax stade dina ko wax daara Sëñ Tuubaa waaw nekk daara Sëñ Tuubaa ji ma ngoog waaw pak barkeel bi dina tabbi nag waaw dana ci far dolli quoi waaw foofee mu toll woon nag waaw ba jëwriñu Cheikh Rahim Fall ja doolu lee yëg la mu doon yëg ca maamam ba mu ñëwee wàcce kab yob suuf ndax fondation la bay sëkk sëñ Amdi ko wool boppam mu ndam mu ne ko Fall mu ne ko wool ma Omar Seck général si ngu ne ñëw woo ko jëwriñ joojee yàlla na ko suñu borom doolu lee fayal moo wax ci aw làmbañam ne ko Omar mu ne ko Fall mu ne ko lii ngay def ci biir kër gii te mu doon sama ndigal laa bëgg nga wéer ko ci ñëw ñu ànd dem Mbàkke Xewar nga jàppale jéema fa waaw ndax dama ko bëgg a jébbale waaw te dem ci liggéey boobu ca dem ci liggéey boobee te bàyyi bu jantuwaa bi ca bàyyi bu janatu bi mu dellu nekk Thiès ci ndigalu si Amdi Xadi nag waaw waaye jëwriñ ji moo waxaat loola waaw loolee ngay def fa kees laa bëgg nga wéer ko te ñëw ñu dem kën su kitaab waaw loolu xam waa sëñ Mamadou Ndaw sëñ Mamadou pour waaw tubaab waaw bu kii wax aslëf kii day wax kee day wax aslëf waaw ma la ko war mooy xam nga kii moom comme wut moom sa ni moom mu ne kan wut falutu moom it ci kay toppaat waaw Abdou Sow mu saal ba tey waaw kay toppaat Abdoulaye waaw Momar Tall Sow waaw ndeke moom ña dajal lañu ay Moussa ay Moustapha lan dajale waaw kenn naan la wooye waaw kenn moom kër gi waaw waaye ñaan ko borom kër gi waaw ñaan ko yow mi xëy loo waxoon def waaw dem am tul ñaan ko yow mi joxe jëlli ñaan ko yow mi xëy yaa xëy loolu nit ñi toll ndeke tur yi bari teewul Moussa si la waaw 20 tour rek la am wenn tur rek la koy faal 20 tour la am mooy waaw Almoustapha ñaan ko Abdou Sako Abdou Latif Abdul Wahab Abdul Ba Abdul May ñu naan Fallou lay ñaan ko Basi ñaan ko ku ñu wóolu ko àll mi waaye kenn ki doon lay woo nag dëgg la di faal kenn ma xaaloo bale ko doon lay woo dëgg la di faal li ma ko solle waaw xam nga kër gi ñu tuddi jantement gan demal léegi waaw mësuñu ànd ak liggéey bi di ko liggéey jett mukk jot day bàyyi ba liggéey suñu tubaab noppi li si ñu jébal addi yi soo ko wootee nag liggéey bi jannaatul maxwa xam nga maamul soo dem sol sëj dëddi jannaatul maxwa da dem sol nañ mi jannatul xam nga jannatul am de jannaatul maxwa waaye jannatul maxwa rek nag ci sol nañ mi bu dee ci firdawsi moom benn la am ci alxuraan waaye da ko ne jannaatul firdawsi jeexalu ko ne ba loolu na Fall li ma bëggoon wax boo séna ma la ko bëggoon mooy wonaale ko mbégum mur yëpp xam nga lu defati lu ne lu fee waaw xam nga xëy feneen daf ko ñëwlu waaye ku mel ne man ku ne fu mu xëy ful fii ak mooy la ne waaw xëy feneen waaw des ko ñu mu wax waaye ku mel ni moom mii xëy feneen ku mu doon ak mooy la ndax sëb sëriñ fi waaw ndax sëb sëriñ fii la xëylu waaw si ngundaa gi nii toog moom suñu war a winta boo demee ci biir Minanul Baaxil Xadim mu ne boo demee ci biir Minanul Baaxil Xadim nag dafa am fu sëñ Basiru Mbàkke di wax ni dafa am fu sëñ Basiru Mbàkke di wax ni booba sëñ bi da koy xamal ni sama yar ak samay teggin li ma ci amul moo ëpp li ma ci am xool googu toroxlu sëñ Omar ne maam ngu fi ne moo ko fi njëkk ne ci boppam dong nag la nekkoon waaye nag mu am ful la nag bi mu ñëwee nag Cheikh Moussa ni ko moo maam ngunda ndax naaje gi ngeen di naaje ndax yéen ko ci jublu am da ngeen di jaar fa jëwriñ ji di fa jël baat doo ko ñëw maam ngunda nag ni ko faal doonoo ñàkk jom dong de loolu de ci man mi ngi nii toog moo ko wax Baye Mbaye kii asgor la waaw sëñ bi day bëgg ko wér ndega ne wàllu moom ku xëy liggéey doon lay bàyyi waaw mu ne daa yaakaaru moom Cheikh Moussa
jëwriñ sëñ Mouride Fall bu xëyee day bëgg ko wéttale ca mbaar ma waaye ku xëy toog ca mbaar ma dong lay bañ a gis fi ne waaw doole ma xaw a jeex ci sayir waaye ku xëy gis la ca mbaar ma amul lu ko neex waaw singu ndaa ngi nii toog loolu lay wax di waaw ma la ko téye ñëw na waaye xam nga li ma waxoon léegi taxawee yomb na waaw waaye taxawul nag moo jafe waaw taxawee yomb na waaye ñu taxawul la moo jafe la war a ànd yëpp ni leen waaw dama taxawul ma liggéey waaw loolu ku ne mën na ko waaw ba def lañ taxawul liggéey bi donc si na wax loolu jafe waaye li wax dëgg waaw waaw lu ñàng waaw dëgg laa wax Maam Ngunda Omar nag dafay ñëwoon fan yee ba mu déggee baat ba nam baaxoo defoon na ko mooy daal di wutub million màggale ko baat bi jox ko jëriñu Cheikh Rafa ji ne ko kon nag ma duggal ci réew mi ak bitim réew soññiwaat ña ma àndaloon waxalit ña ma daan waxal muy xalali Cheikh Rafa loolu moom yaakaar naa kuy nooyi xanaa dañ ak réer waaye kuy nooyi ci nga bokk tey jii nag daa ñëwaat ànd ak sëñ Maamu Ndaw ak mboolem alali Cheikh Rafa Fall réew mii ñu ne de Sénégal ak Afrique ba Europe foofu waaye ne Omar bëgg laa soññi yëgal la baat bii rawatina kàddu yi bàyyi ko ci jëwriñam ji nga xam ni lu ko nit ñi gis dañ cee sawar lu ko nit ñi dégg sawar ci moo tax tey jii bi mu amaatee million mu ni da koy indiwaat teg ko sa loxo ngir nga soññi laatal ko murit yi bi mu indiwaat mooy ñaar waaw sëñ Ngunda Fall Fallilu yaag murit yi sëñ Bay Silla sëñ Bay Silla waaw waaw seexu naa si sëriñ Cheikh Moussa nee na ci jël la nekk waaye ku tëdd du daanu xamal li doon waaye waaw li doon liggéey waaw lay Fall xam nga si jëriñ ji nee na jëwriñ ji di Seydina Omar Seck général li ko jëriñ Cheikh Rafa tege ci kanam li ko jëwriñu Cheikh Rafa ji tege fii ci kanam nag sëriñ Ngunda Fall Fallilu yaag murit yëpp da koo def muy ab soññe rek da koo def moom Seydina Omar mii mu di soññee xam nga dafa am wolof nee na tombee waral ay gaaf. tombee waral ay gaaf. loolu doo ko dégg. loolu sëñ Maamu ndax doo koy dégg. xam nga li ko daal li ma daal ci daa métti. nee fi ne li ko dal ci Seydina Omar général mii Cheikh Moussa nee dafa métti. ban leen liggéeyloo ñaari mbaar yi ci kër gu mag kër Cheikh Rafal. ban koy liggéeyloo ñaari mbaar yu mag yi ci kër Cheikh Rafal ga. damaa ñëw yem ci rek. nee daa ñëw yem ci rek. fi ne maa rëdd mbaar yi. fi ne moom mii moo rëdd mbaar ma. xam nga nu ma ko tuddee. nee xam nga nu mu tuddee mbaar yi ne sëñ Mamour. Touba Safar. te loolu ci bind. te du loolu nga ci bind. waaw loolu la ci bind. nee xam nga Touba mooy ñaar fukk ak juróom-ñett. mbaar mu nekk loolu la guddee. yaatoo fukk ak juróom-ñett. mooy safar nag. loolu dong nag la ci jublu woon. tur wa. Touba Safar. waaw loolu sëñ Mamour nee sëñ Mamour loolu du ab lim de. nee lim ci jublu mooy. la mbaar ma doon rek. sëñ Modou Falilou Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw. waaw Touba Safar. waaw léegi la ko xam waaw nungu na ko waaw léegi la ko xam waaw waaw bind na ko ca waaw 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 sëñ ma Penda Diop waaw waaw ñu ngi koy dégg de sëñ Lam bàyyi ni toog waaye ne fekk nag booba kër Cheikh Ibra Fall ga lam ca defaloon jëwriñu sëñ mu reminte ja mooy lam ñu def nee da koo defoon mu di aw làmmañam danoo defoon ñu di aw làmmañam nee daaw tudd aw turam waaye ku mu bokkal sëñ Mouride Fall yaa ngi ci biir waxi sëñ Fallou ja ñoo ko bokk nag nee Maam Ngunda sëñ Bassirou Fall alxuraan danoo xëy mu ni Cheikh Moussa Fall Fall yi mu ko faa mu ko daggal kees yi kër ga nee mënu ko tappit ci digg ba rek dagg ko ñaari yoon muy ñetti kees nag nee boo daggee fii dagg fee ñetti kees lay doon sëñ Mamour ginnaaw dafa kaare daggal ñaari rëdd rek ñetti kees ngay daal di am nee mu ñëw fii nag def ko moom juróomi kees muy juróom-ñetti kees kese mooy leen lu ci dolliku nag ginnaaw bu fa sama nijaay nekkee Cheikh Moussa moom i sëñ di lan ko ci dolliwaat rek waaye moom juróom-ñetti kees rek la fa defoon magasin ba mu ni ko rëdd ko nee Cheikh Moussa moo ko rëdd nee na gaaf gu ne dal na ma ko da caa tombé ñu joxal leen baatu ndigal Seydina Omar mu rëddal ko rek ñaari mbaar yi rek waaw
xanaa li mbaar mu rëy waaw mbaar mu rëy waaw nu jiite waaw nee ñu jiitale waat ko ca mbaar mu rëy ma ca waañ wa rek ab jaam daal sëñ Ngounda day nangu dogal bu yàlla moo tax lu ñëw rek mu ànd caa ñoom ni ci lëjji nag waaw ab jaam day nangu Seydina Omar dogal bu yàlla Seydina Omar nee la nga ko ci jiitale nag ci liggéey bii nee mutu ci njiit de waaye mbooloo bu nu àndee faaw day am ku ne ca kanam mooy lan ko fay defloo moo njabootu Cheikh Fall gépp a ko bokk rawatina waa kër sëñ Modou Binta nee la ngeen ko ci jiit naan def ci nangam ba ci haddi yi ji nga teg ci loxoom rek nee da nga koo teg ci loxoom rek mu ne su ko teg ci loxol ñëpp faaw kenn mooy jiit ñu teg ko ci loxom waaye loxoom nag mooy loxol Mouhamadou Falilou ak ku muy sa jëwriñ nag nee noonu rek la amee Seydina Omar noonu rek la amee waaye liggéey bii sëñ Omar nee na buñ ci lottoon ñun doomu aadama yi sëñ Mbay Si la day loo xam ne jinne du ko def malaaka du ko def day cërub doomu aadama nda jinne yi ak malaaka yi kat ku ci nekk wala ñu ci ne am na lu ñuy defal Serigne Touba te loolu doomu aadama mënu ko ñoom jinne yi ñoo ko man malaaka yi mënu ko jinne yaa ko man waaye am na nag lu malaaka yi def jinne ak doomu aadama mënu ko sëñ bee moom loola lii nag day sunub cër ñun faaw ñun lañ koy def loo kon nag Seydina Omar yow mi nut sëñ Amdi Xadi Fall tànn nga xam ne da ngaa bokk nag ci ñen tànn yi fi bari na moom waaye ñi tuddee seen bopp nag xalali Cheikh Ibra Fall léppay xalali Cheikh Ibra Fall moom waaw waaye woowutu ruuni wooye ni ñu waxee borom kër gi léegi rek ñu ne nu wooyee ko mooy xalali Cheikh Ibra Fall ji rek mboolem nag koo bokkal xalali Cheikh Ibra Fall ji tabbi na ci biir wax jooju yi sëñ Mamadou yaa ngi dégg loolu rek a am fu nekk dem nga fi ci adduna bi dugg nga fa wax nga fa waaw te lii rek a tax ngay wax nag nee bu fekkonte ni nee na gis na ku ko jàngal fi ne ak njibar Baye Mbaye ba mu sëñ Moussa mi mën a génn xaalis soxna mu gisu leen loolu fenn waaw ne fi ne moom bañu ma koo def moom bañu ma koo def dee dem sawara waaye liggéey bi na yegg rek waaw ah waaw bu ko gisee tàbb ko waaye nag boo waxee gaa yi baax yi dégg la waaye maa ngi ne li sedd suñu xol mooy ba sëñ bi laataa bëgg lii suñ borom da koo dogal ba noppi nga xam ne dara mënu ko tee am lu sotti la ba noppi loolu de moo dal la sunum xel ndekoon ñu am njàqare waaye lu noppi la ba noppi yàlla na nu bokk kay xanaa ca ña nga xam ni ni ko borom bëggee noo koy defee noona noonu rek lañ bëgg moom waaye kenn mëntu see tee lii sotti kon Seydina Omar nee na mi ngi jàjji boppam moom Cheikh Moustapha nee na di soññ suñu bopp fas yéene rek àndaat te jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji liggéey Serigne Touba bii ci turu jëwriñu Serigne Modou Binta Fall ji nga xam ni moom itam dara du ak bëggam lu ne fu ne nu ne ma ngi koy def rek ndax bëgg lii rek mën na sotti loolu Seydina Omar neex na lool nee na kan àndaloo mu ne ci suñu kanam nga xam ne bu nu jógee moom lañ jógal bu nu defee moom lañ defal muy jëwriñu sëñ Modou Binta Fall ji Cheikh Falilou génn bëgg gi ne ci yow ne ci sëñ Mamour Ndaw ne ci mboolem xalali Cheikh Ibra Fall ji ne ci mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp loolaa fees dell ab xolam moom Cheikh Fallou fees suñuy xol génn bëgg rek leen am sëñ Omar nopp lu nan de muy lii sotti rek nee na luy tax mu am nag nee dinañ ko def dinañ ko wax waaye ndokk nag bokk suñu borom dogalee ba noppi nee nga xam ne kenn mënut a xam loola am fexe daal ba bokk ci moo ne am na lu ñuy def ci biir de nee da koo dégg démb wala bërki démb rek ci sëriñ Habibou Mbacke Touba ca kanam muy rafetal biir gi rek fa saasa rek nee moo xam ne nag lam ci suuboo day nur na ne gàcce la waaye ginnaaw sëñ Habibou wax ni murid bu nekk loola ku bëgg doon am murid nga dugg ca noonu rek nee loolu de moo laa ca bokke rek loolu la ca bokke rek waaye fekk na nag lu ñuy def ci àdduna lu ne lii ñu ko gën a ñor mënu gën a loola nee bu fekkee nëbbuwul sëñ Omar loolu rek a nekk suñuy xol mooy dëgg nag Fall
waaw sëñ Cheikh suñu yaay dañ ko fekk ci biir mu xëy si waaye dafa am lu xel ma dem muy lu sëñ bi mag waxoon ci barab bi bi ñu koy teg xeer wi waaye bëy la fàtte nag borom mbubb yu bari yi moo ko fàttali léegi Cheikh naa nu mu ko waxee lil Moustapha waaw waaw sëñ Cheikh suñu yaay fi loolu ko xañ sa ko mu ngi ci biir toog nee daal toog fi mu toog daal xelam dem ci bëy yooyu sëñ Tuubaa waxoon ci barab bii waaw waaw Seydina Omar barab bii ak jumaa ji ñoo yem ab atte ni sëñ Tuubaa dagaane woon yàlla suñu borom jumaay Tuubaa ji noonu la dagaane suñu borom barab bii ndax la ñuy def ci jumaa ja da ngay xamlu soo koo man moo tax mu wut barabu xamukaay bii kon nga bëgg a tàbbi yow ak alal Seex Faal ji waaw moo tax sëñ bi utlu ko waaw waaw looloo am ñoom ñaar ñoo yem ab atte waaw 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 si daal ngi génne soo ko may ji waaye noonu la fa faaw nag nga jaar daara yi soo ko may ne ci kanam waaw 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 ñu tàbbi si ñu ànd rek soññeeku rek waaw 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 tubarkàlla kon ne Baye Mbaye li nga doon ñaan ci ni mënoo ci dara ànd nga ak moom ñëw ndax moom kat da cee tegal bakkanam fee ba ko Omar waxee mu ne ko am wala ma dem rek li sëñ bëgg am wala mbay si la dem far ñu sëñ Moussa Gueye woo ma ni ma sëñ mi ñëw na li ma la jaayanteel laa ko dee mën naa la woo mën naa laa faatu mën naa laa tëdd nga nekk fii rek moo doo sigul sax nu dina tiitoo waaw mi dama koy tiitoo waaw waaw moo tax fii ne dund moo ma gën a saago yére moo ma gën a saago ndax seen jaam li mu bëgg rek waaw seen jaam li mu bëgg incha allah incha allah jublu ci ak dana bëgg jublu mooy daa xam ne gaa ñi amal bëgg fi jërë bokk bu ko dara dal rek bu ko dara dal rek waaw alhamdulilah alhamdulilah waaw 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 xeeboo ko bañoo ko waaw géddoo ko waaw waaye da ngaa bëgg si bëgg am waaw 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 kon daal Fall si Baye Mbaye sëñ ma daal nee na béggaan na lool ci jotaay bii di gën a xamalaat murid yëpp daal ci ndigalu Serigne Amdi Khady Fall jotaane ndigal mu mel ni loolu yi njabootu Touba ca kanam def murid bu nekk junne ñeenti téeméer moom it loolu lay sàkku fu si ne àndaat ak alal Seex Faal jépp koo xam ne mën nga tonum ciment numéro baa ngi noonu ku mën saako ciment numéro baa ngi noonu la nga waxoon fii daal yoonu moom lu ko waay jox mu nangul la ko attan na milliard attan na dërëm waaw waaw bi ñu waaw ndékki naa waaw waaw ndékki naa léegi fii moom ma jox mi waaw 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 ànd ak baatu ndigal bi tax ñu ci noy gu noy rek waaw daa war a ànd baatu ndigal bàyyi ko jëli si rafa lu tax liggéey la ilaha illallah donc mooy suñu farata mooy suñu sunna mooy suñu mën dóor waaye code bi muy wadul mënoo tax di sawar déedéet dine yi tëdd ci mënoo teel a sawar lañuy xañ ëllëg daal dañu bëgg mooy bay ëllëg yi bayaale te kenn mu teel ëllëg yàlla na bokk alhamdulilah ndax yàlla waaw alhamdulilah jërëjëf Fall Ndiga waaw jërëjëf Fall Ndiga waaw li ko ñaanal waaw ñaan ko nangu la day am loxoy jaafee nga ma sot ba noppi ñaan mbaag yom na xam nga ku ñaan liggéey bi yàlla bi yàlla ci bokk rek ngay ñaan waaw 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 Fall waaye nag nan ko defoon xam nga li métti mooy. nga yaakaar ni. benn tànk. mën naa àgg liggéey bi kay. kay milliard tànk dara la. waaw milliard tànk dara la. su koy jox tànk. waaw képp maa ngi di. waaw dërëm ba muy ñaar téeméer yoon. mooy ñaar téeméer. ñaari dërëm ba muy ñaar téeméer yoon mooy ñeent téeméer ku am dërëm ñëwal ku am ñaar téeméer ñëwal ku am junni ñëwal ku am million ñëwal waaw suñ bàyyiwul kenn réew mi bitim réew rek waaw jërëjëfati Fall waaw waaw. xam nga li ñuy wax. bu fekkee du dëgg itam daa niru dëgg. waaw kay dëgg la sax de Fall dëgg la de nii kër ga lépp. waaw loolu si bàyyi la. waaw dëgg la de dëgg la de alhamdulilah ndax yàlla waaw maam gu ne junniy dëgg la waaw waaw junniy dëgg la de waaw junniy dëgg la de Fall jërëjëf di Fall xam nga joxe naa fi jëm. waaw dama joxeel. waaw junni ñeent téeméer yi. junne ñeent téeméer te xam nga la fi ne
gàggale pël bay jaay soos daal maa moom sama bagaam soow waaye kooku su ne nag naa la ko juróom mbaaw ñaar loolu may gàggale waaw xam nga fi ne lu nu laaj fii rek war ko lëkkale lee waaw lu nu laajal barab bii war caa lëkkale lee moom dégg nga ko nee na lu nu laajal barab bii Touba ca kanam Sëñ Abibu Mbàkke laaj ko war koo lëkkale gii Cheikh Moustapha Fall Falilu nag moo la jox junni bi ak ñeent téeméer joxe na fee ba noppi nee nam def ci Touba ca kanam nu ko raw la war a def fii ndax fii lañ koy déglu fii lañ koy séentu Sëñ Moustapha Fall mii sa wete moo joxe lii junni ñeent téeméer incha allah waaw muri bu nekk junni ak ñeent téeméer joxe junne ñeenti téeméer. waaw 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 incha allah waaw. lu àggale xam nga lu defar li ñu wax. ñu itam lu àggale tax dinañ jaayante loolu. ñu nit Fall ndigal li ñu jot. nu mu àggee rek. ñoo bëgg a jël nag lépp tegaat sa loxo. tegaat ko sa loxo bisimilah. Fall na nga ko daan defee rek. waaw waaw Fall. lu tege ci loxoom. waaw la ci borom bëgg am. lay Fall njëga. dëgg la Fall dëgg la Fall. waaw dina am bu baax dina am bu baax bu soobee yàlla. dina am bu baax bu soobee yàlla waaw. jërëjëf Fall waaw incha allah. dama jëlee loolu ni mooy. waaw. dañuy sant Cheikh Moustapha mi bu baax. waaw sëñ Modou Fall Ndaw mu mbaay seen ndaw moo tàmbi loolu moom waaw. dañuy sant Cheikh Moustapha mi bu baax. bu baax a baax kay. ne waaw daa joxe moom sëñ Modou Fall Ndaw waaw waaye sëñ Omar nee nañ moo ñu kon nii def mooy. am lu joxe déwén jox mat rek. waaw ñaata sëñ Modou Fall Ndaw na ñëw ma mat indi ma mat indi ma mat indi ma mat sëñ Mamour jàppale sa baay Mamour jàppale sa baay Mamour jàppale sa baay waaw indi wéef waaw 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 maa xam aake waaw bu bu sotti bu kenn sotti koy sotti bopp mo mo ci bay langle bu sotti hein ankay bas ankay do ne ci waxtaan rek Moussa Fall. waaw waaw wax naa ko waaw Moussa Fall moo topp si Moussa. waaw. Amiin Fall Ndié alhamdulilah alhamdulilah sew na jàppale ko waaw waaw ak sa Baye Mbaye nee na ma ngoog de noo def yoon def la ko waaw ko ànd rawatina Aliou Seydou Fall ñoom xool li ñu bari xam def dañuy matale ba noppi matal seen liggéey bi ñoom ci mais Baye Fall leen jomb moo bari dañuy matale ba noppi matal seen liggéey bi waaw xool xam nga doo xam ni tubaab benn seen ardu moo waxoon si wàllu mbak ni ko buñ miroon jumaa ji nag buñ miroon kër gi nag buñ miroon kër gi la taar jumaa ji génn xam nga daa juum su ko dagaan su ko defoon wurus jëfar kon mu dem àjjana mu dem ci këru dëgg ko la ilaha illallah defal kon ndeysaan si loolu solo ci suñu kon bu gëmoon rek ne ko li fay defoon ko wurusu marjaan wax ne moo fii rek yëpp kon li xam si loolu bakki boo waxoon loolu li mooy indi taar jumaa ji fekkee moo ko waxee noonu bu ko wax na xam jërëjëf Fall Ndié balaa xam Fall kon daa waxoon loolu waaw Fall jërëjëf Fall Ndié kon nu jëlee ci kaw caay jërëjëf ti Fall lan fay dëkkee waaw Fall na nga gën a yàgg gën a wér rek na nga gën a yàgg yàlla na nga gën a wér waaw daal maa ngi yéen di koy def yoon ah waaw nan dem waaw bisimilah Omar Tall na Omar Tall si biir tëf waaw Seydina Omar sëñ Mamour naa la see Fall yëpp Tall rek bàq bu tooy xippa ngoog nag junne ñeent téeméer man ko Cheikh Moussa waaw man Fall sama yaay maa ngi tuub xam nga sëñ Cheikh Mbacke Fall dina baaxul ñi ngi tuub waa Fall Ndié bu ñëwee fi yéen waaw
nu waxaloon loolu baaxul loo bëggoon fa ngeen néewul la ngeen waroon def defal leen ko la ngeen waroon wax leen ko waaw waaye ñu fi ngeen di def bàyyi wax nag loolu la def muy sunu gàcce waaw waaye ci kaw nag bu nu wax loolu la waaw xam nga li ma doon wax ne li mu doon wax léegi sëñ Saliou yow laa ko waxal yow la ko doon waxal fee léegi ñii laa ko waxal nee na ñii la ko doon waxal ñii laa ko waxal ñii la ko waxal sëñ Fall yaa ngi déggam sëñ Fall yaa ngi dégg nit ku baax daal nit ku baax daal bu doxee ba la waajuree yoroon bu doxee ba la waajur yi yoroon lu ci bari mu man ko lu ci bari mu man ko lam ci man moom lam ca man bu mu nekk ba defloo ko bu mu négati mukk ban ko koy defloo defloo gi moom mooy gàcce defloo gi moom mooy gàcce lay ndam la mooy lay ndam la nag mooy da koy def ci lu dul wax ko da koy def ci lu dul ñu wax ko ndax soo la sa kilifa ne def ndax bu la sa kilifa nee defal sëñ Saliou faaw nga def bu la neexal faa wax bu la nee wax it faaw nga wax la mu waroon a wax te niw fa la mu waroon a wax nag ca niwu fa waroon ko def wala mu war koo def ca niwu fa te loolu ak télé warul te loolu ak tële waralu ko wuutee ko waral wuutee ko waral defal ko loolu waxal ko defal ko loola waxal ko loola loolu moo waral kàddu yi ñu wax loolu moo waral kàddu yi ñu doon wax fi barab rek saa su ngeen déggee suñu kàddu saa su ngeen déggee suñu kàddu rek yéen tax di ko wax yéen a tax ñu di ko wax waaye ndokk ba ngeen ko xamee waaye ndokk nag ba ngeen ko xamee xam nga si naawoon ñoom ñi ne xam nga Seydina Omar mii général bi jëriñu Cheikh Fall jee ñu wax Moussa bi jëwriñu Cheikh Fall jee ñu wax sëñ Mourou Moustapha ñu naan ko sëñ Amdi Khady Fall ñu naan ko sëñ Amdi Khady Ñang ñaan ko sëñ Modou Mbenda ñu ko daan wooye sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda li wax naan tombé waral ay gaaf li wolof di wax naan tombé waral ay gaaf lu bari damaa dal ci ñoom lu bari da koo dal ci ñoom Fall la njëkk mooy la njëkk mooy ban leen ba ko joxee ndigalul mbaaram ba ne ban leen joxee ndigalul mbaar ya ma xëy si mu xëy si fa ñu ni ma rëddal mbaar yi ñun ko rëddal mbaar yi xëy dama ca am képp nga xam da caa yem képp ma tuddee ko nag mu tuddee mbaar yi nag Touba Safar Touba Safar ba ma daal rëdd ba mu ko laada rëdd guddaay bi guddaay bi mooy ñaar fukk ak juróom mooy ñaar fukk ak juróom-ñett mooy Touba mooy Touba sama yaay la ma defoon lay wax ne sama nijaay la ma defoon laa wax de Sëñ Asan waaw ne yow lay déglu ne yaatuwaay bi di Touba di Touba di safar safar mooy fukk fan ak juróom-ñett muy li ñuy waajal mbaar mu nekk Sëñ Saliou ma def guddaay ba ñaar fukki mètre juróom-ñett mu def guddaay ba ñaar fukki mètre ak juróom-ñett yaatuwaay bi fukki mètre ak juróom-ñett mu tudde mbaar ma nag Touba Safar mbaar yi Fall moo ko tudde noonu de muy mbaar yi ñuy togge ndogu ak ma ni teg ndogu ya ndax dafa dox rek ñëw yem ca fekk nag kookee ngeen bokkoon tamit suñ kilifa ñun tam sëñ Bassirou Fall alxuraan ñoo ngi ñaan su borom mu dolli ñu ngërëmam ya daa xëy ni ko daggal kër Cheikh Ibra Fall gii ay kees mu xëy rek dagg ko ci digg bi rëdd ñaari rëdd ci digg bi muy ñetti kees muy la féete saw mu ñëw ci penku def ñeenti rëdd muy juróomi kees muy juróom-ñetti kees la ca dolli ko nag ginnaaw bi fi jëwriñ Cheikh Fall ji nekkee sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda la ca dolli yenn yi nag ñaar wala ñett rek waaye juróom-ñetti kees képp la woon nag yooyu yëpp nag Sëñ Saliou loolu wolof di wax naan tombee waral ay gaaf moo ko ci dal moo ko dal ci Seydina Omar mii ak ñoo ñii mu àndal ñu tuddee seen bopp xale li Cheikh Ibra Fall moo tax lu ñuy def nag xam naa jigadiwun ko de moom waaye ko dem moom it jigadiwu leen nag moo tax luñ cay def rek ñoom it ñëw jaare ko ci moom moom itam bu fi fekkul kilifaam mu daal doon seen jëwriñ waxal leen baa ma defal leen rek bu fa sama kilifa nekkee nag gum ca mën a doon nag ma fab loola teg ci loxoom won ko ni ko lii jëfi murid Cheikh Saliou ne taxawee yomb na waaye ñu taxawul la nag waaye taxawelu na gën a wolof rek waaw taxawelu taxawe yomb na waaye taxawelu moo jafe taxawelu mooy waaw la dal jëriñu Cheikh Fall ji nee la dal jëriñu Cheikh Fall ji nga xam ne mboolem lu ñuy def ci baatam lañ koy defee mooy togg añ bi bi ñu xëyee jox nañu café ak mburu ñu naan jox ñu ab soom bi sëñ Abdourahim sa mos ma nga ne yor na bool ma ngi cooto ba añ jot mu jox ñu añ nee na kooku moo taxawelu nee ki taxawee képp nag mooy ki nga xam ni mook Moustapha Sylla mi ñoo yem daa ñëw takk ndigam ba mu jekk rek moom du yenu day mel ni Cheikh Mbawo rek moom du yenu ma nga ne toog ak Cheikh Mbacke Fall waaw Cheikh mu ndaw mi waaw xam maa yónnee ci jennatu waaw
waaw ca janatu. waaw damaa ab ñaari biil. waaw ne bi mu xëyee tey jii daa xëy ab bu ñaari biil. waaw borom biil defuñu gasoil maa def gasoil. borom biil yi nag defuñu gasoil moo ci def gasoil. bis ma liggéey ma leen ma sa liggéey ñoom. liggéey bu mu leen mas a liggéeyloo moom borom biil yii. dama bëccëg ñaar fukki junni la leen di jox. bëccëg ñaar fukki junni la leen di jox. biil bu ne ci gasoil. mooy ñaari biil yee fa nekk. loolu. ñam fa bàyyi. danoo taxawee rek. waaye taxawul de. ndax duñ ci dara. jën na tàngal jox leen ndox mu sedd. su añ jotee dinañ leen jox ñu añ. waaw ña nga fa taxaw rek taxaw rek. waaw laaj moo tax faaw nga leeral ko. waaw Seydina Omar nag daal di ñëwaat tey jii ñëw ci baatu di ko jiwriñ Cheikh Fall ji waxoon la mu ko waxoon Mbàkke Xewar bàyyi lii ngay def ca demal ma Mbàkke Xewar loolu la ko sëñ Ibra di waxaat bàyyi lee ngay def ca Thiès ca fekk ma kën su kitaab njëkkoon na fi indi million tey jii mu xëyaat indiwaat am million jébbal ko Cheikh Moussa wax ak moom wax ak mboolem alal ji waaye moo njëkk a laam poosam nag ni ko la Touba ca kanam def ñaari yoonam lañ ko war a def ñun mu bëggoon murid yi réew mi bitim réew ku ko saa borom man loo ngir jëmmi Serigne Touba nga wut junni ak ñeenti bi jox ko. moo tax sëñ Saliou bi ngay nuyoo léegi. moo la jox junni bi ak ñeenti bi dégg na ko nee na. mi ngi nii toog moo la ko jox. sëñ Fallou. mi di sëñ Laaji. jox la junni ñeenti téeméer. sëñ Lamp junni ñeenti téeméer. mooy ñetti junni yii. ak juróom-ñetti téeméer. waaw ma wax ñaari baat nag soo waxaat. xam nga sama yaay ba nga waxtaanee waa mbooloo mi démb ba noppi. waaw nee sëñ Saliou ba nga waxtaanee mbooloo mi démb ba noppi. dangaa jox kàddu ga suñu waajur bu baax bi. dangaa jox kàddu ga nag suñu waajur bu baax bii Serigne Cheikh Mbacke Fall. ba mu noppee nag dalaa déyoon ni la. ndax tam xarit gi. murid yi jox nañ la ci ay ganaar. ma jox na mu genn. mu jox na mu genn ba reeroo ci ma. am naa de Cheikh da nga amul ginaar ma nga ne ginaar Cheikh Mbacke yéen a. ah. waaw. nee boo na Fall moom li tax mu ñimee wax loola. nee danoon na ci mujj jamono. nit ñi moom sëñ El Hadji loo leen digal ci defoo ko ñu lànk rek loo leen tere ca bàyyiwoo ko ñu lànk rek nee moom nag ba mu xëyee nag daa dem wuti moom ginaar yu bari jox ab sëriñam moo tax mu ñime laa wax loolu waaye bu ma ñimewuloo joxuloon dara du ma ñime général yaa ngi dégg loolu ba wuti ngay ginaar général yaa ngi dégg loolu di wuti ginaar waaw nee wallaay fi ne am na ñoo xam ne seeni xel rek ci fattu waaye bu dee ne dégg nañ ko waaw ndigal laangoo rek waaw ndigal laangoo rek ana loolu million mi xaalis ba waaw xaalis ba Moussa Gueye waaw ma nga ne waaw Moussa Gueye waaw ma ngoog sëñ laaj ñëwal sëñ waaw joxal Cheikh Moussa waaw. mi ngi ne waaw mi ngi noonu waaw. amaguma de. man kay maa ngi indaale ba alali Cheikh Ibrahima Fall. waaw. ci. waaw am lamp waaw joxal ko waaw ma ngoog waaw alali Seer Fall ji waaw Seydina Omar waaw ñoo indiwaat loolu tey waaw ñëwoon nañ fi waaw Cheikh Moussa suñu lamp ne ñoom ñi de ngay wax ñëwoon nañ fi sëñ bi joxee ndigal li keroog ba leen sëñ bi joxee ndigal li daa jël ñaar fukki junni dafa jël ñaar fukki junni ni moo ko tàmbalee ndax wax giñ ko wax ni moo ko tàmbalee ndax wax gi ko sëriñ bi wax ñëw fii te bàyyi li te ubandi liggéey boobee fa kees te lu ngeen man te lépp lu ngeen man ngeen jëmee ko fii ci Kanzul Kitab ndax li ma ci jublu ndax kat li ma ci jublu lii borom da koo yàkkamti te mi ngi bëgg a yàgg kon lépp lu waay man na ko fi indi rek ndax li ko téye fi mu ne bu wërsëg amee mën naa gaaw
kon ubani leen foofa Seydina Omar te soññee nag seen ndigal nag lépp lu ngeen am jëme si leen ko fii Kanzu Kitab ne indi woon na fi keroog benn million ñaareel baa ngi nii jërëjëf Fall sëñ Alaaji jërëjëf Fall loolu leer na nañ nee na ñi ngay waxal sëñ Saliou muy sa mag ju baax ji nga taxawul moom mii waaw nee kàddu yi ngay jot nii sëñ Lamp nee bi mu ne sa mag yu baax yi nee na ñii nga toogal sëñ Lamp moo tax ñuy wax fi ne ñoom li nga wax fi ne bu du sañoon doo noppi li ñuy joxe itam bu doon joxe ba jant so doyu leen ñoom na lii àgg rek ne lii dong moo leen ñor fi ne moo tax képp ku bëgg seen mbégte boo xëysee bu jant fenkee xëyal leen fii rek loo am nag tegal seen loxo rek ñoom xam nañ fan koy def ñoom fi ne daal gàcce bokk na ji moom sëñ Alaaji buñ ko xamee ak buñ ko xamul xëy ba jant so joxoo sa ab sëriñ dara ñëwoo ci Kanzu naan awma gàcce kooku moom daa xàmmiwul gàcce sëñ Saliou waaye loolu ci gàcce yi la bokk ñëwoo fii waaw yow ñëpp fi na xam ne tey yéen du ngeen fi de ko xam nag fi ngeen yendu nag su ko waxee bu ko waxul xol ba moom rus na moom waaw xol ba rus na moom Fall jërëjëf Fall ñu ngi ñaan taxawaay bi gën a yàgg lool nungu leen ñaan waaw Serigne Cheikh Mbacke Fall yàlla na ngeen fi gën a yàgg sinu taxawaay yàlla na gën a yàgg sinu yaram yàlla na gën a wér waaw taxawaay rafet na lool Fall waaw rafet na lool jërëjëf Fall Ndiaga. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.